Surtout Kawsar. Moy na tay na kal Kawsar. Fasalli li rabbika wanhar. Inna sha'nihaka huwal abtar. Ñet ay la. Waaw. Ku bi ko ñentel moy basmala. Bari wu. Pri bu reey la. Bu yalla jox rasul allah salatu wassalam pri bu reuy bu suñu borom jox yont yalla mat allah salatu wassalam xam nga pri bo xam dang koy def ba aduna bepp ma fa ni soona aïssa mo fi dakh nangam ci jongante ñu dajaleen ci bu don tay gën bal ma ci solo piqué fa mu nek wala ci stadium ya wala ci ben barab moy yi nga joxe nan dor sen coupe yoyu ballon dor wala nangam dor rek yu mëna dor ñi adna dajé ñu génné ko ci télé yi nga gaddu ko ba lañu koy ñu jëf ñu defal ben discours ba paré wax say qualité wax fi nga jaar wax yaay kan doko yëkëti ñu la koy takal nga gaddu ko ñu téw leen sa mbag ngay daw di wër nak yëneñu bi sallallahu alayhi wasallam mo am prix sallallahu alayhi wasallam ina akina kal kosa barina ay mbir so naysa sababu nuzul waccu sarwe tuduna la ben ayfi legi wama kana muhammad aba ahad rijalukum walakin rasulullahi wa khatiman nabiy sallallahu alayhi wasallam xam nga yonent bi gor donduko dedet jumu jural bohom la wax nak waxuma tok ci khilafa yow serignu dara te pourtant am nay dom jurom ñaar amnako amna trois garçons amna yenen ñent yo xamni jigen lañ mu nek sept ak ne ko yalla melal rasul allah salatu wassalam 40 ans ci société civile dama waji comprendre nak moy yone ko mako la bëgg wax 2300 ci fonction bi bo bolé wa kay lepp mu nek 6300 lo yent bi dundu allah salatu wassalam dem na ba am ñaar fukkat ak juroom doko den ci soxna moma bobu soxna am amon na 40 waaw question fay na fofu da xana lenen assi tak jabal nako mo magal gi nga jëm mo xam lam ca gis magal bi yor ay sekerem kat yori biyam te bax ci yow te nu ngo suku nu ngo ram ah goné go xam day fejji fejji rek ak regal ma dugg ci magal gi fexal sa yaram waaw da ci deglu nak way moy lol goy gune wax de nga wax bi kon comme nit man na tak ko ko mat parce que sa san nga def nako mag gu reuy nak xam nga ñap ka du taxam kon man na la jur leg leg mom mën ko mo sa moromu dom sax dina tak ke tak na moromu dom ki tak na moromu yaayam nan yalla bal fokk ñu xam ñun suñu référence moy alayhi salatu wassalam ñu bare bare na ñu ngi xex ci ay mbir fek xamu ñu la xew kon man na nek fu ma waxon wa ina xete nak ko sax mu tok lu tol nonu am juroom ben ni dom ci soxna khadija awom am ben dom ci soxna mariya taram moy mo xé taram moy jam buñ ko mayo te buru Égypte mayen ko ko jox ko ay cadeau bolé ci moy bi fa gaay yi démé daw la xisim diiné tañ sonal len di len du bëgg ray yanté bi ne dem ngeen laxtu ci dañu najasi ñu dem laxtu ko kéré ba ñuy ñibisi ak ñuy andon bour ba pourtant chrétien la won doon julit histoire bu reey ngok bo xamné ci waxtané bis digënde chrétien ak julit motax ñi def jolok entre islam ak chrétien dañoo yéx rasoul allah def nako bu yagg mok bour bob ba ñuy ñibisi bour ba da ko may ay cadeau xaaliss bu bari or bu bari ay jur nak xar gilem nangam
yu bare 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 bu ben médecin ne ko dal seen yonenté bi sopuna ko ci momay fajj chaque jour xam nga président yi li tax nungu no wacc massage yi boko ñame hein seen kinésie assis fo jëm demal mission fi rek ni ni manam 2 km del soir da nga yu bare doxo bu waxtane ba ngay sess lu gatt gatt da la futti massé la talal tanki jox la ben comme bo ñibi ci sa kër wala mo teud defar lako président ministre gaay dem top manam yu neex yoyu xam privilège yoy motax ko ci wacce mu daf transmasse gisso wakal albayadi gaay yep tak na seen bagage transi yu neex yoyu ñu don ñom ñamatuñ ko xam ni seen lexi da mu ñun nox seen kawari sikki watatuñ ko mu bi jaw yu rotuñ wéccet di son dal di charax motax ñepp transmé motax de ko ci bu bëgga japp day tak ci biir tej compte bi léngan ko yaay yalla mu daw ñen bal okay bour bobu may yonent bi ben médecin niko momay fajj yobul ko parce que ki ku mëna fajj la mu koy top tole yaram jëlale ben soxna ci serveur yi nekkon ci biir ki bi palais bi niko sétna ki rafetaayam ak melokanam mo fi dakk ci palais bi may nak ko ndax sop yonent bi tuddu julit ñu fop cadeau yépp andil ko yonent bi tépp bam dess médecin bi mu bin leetan dank niko dakuma la nak waye joxal mako neko nun duñu fièvre fièvre bu jar médecin kon soxlu wuñ ko madame lutax mu wax ko yo xane batay yi ko def gis ko bo bañe fièvre wër bari de lek lu yam bir bo xane ndey remplir 24 sur 24 hein asi leen di soxna yi manam ñi nga gis ñu jégg ju mag gi seen biir yek ginaaw yi melnu gënaaw misu mburu ngay nekké wam beur mba mayonnaise mba soxla té boy ndekki da ngay naan deut ci su talal ñaar tankay tim ko wa tim kaas bi ci digg bi yeen say sax nga sum bu mo def ci né hãn ñak yu wat wat ngay gi xare di gox hãn looy wut ay bagage okay da ngay jikki jikke bo genn ñu la sunu da nga wan lora fekk dara jott le kat bir bekk yi rek ñu japp da nga wan da nga nek and grossesse 3 mois wala 4 leen nga ci ko xantene bo do ba romb la do xam kanam ga ginaaw ko fan da ci dom ci fete ñaari côté yep yi joy jung ci jëm fe joy jung ci jëm fele ni ko set bo baax okay xam nga dom ci bir ga sa lañ ko xam waye do xam men parce que wax day ben es lay def nit ki hãn non lay fekk ndek lu bari fi nga nekké jogo fi jaay ko beñe bi ñew sa beñe bi neex la jaami ci fukki dara joge faram bu jaay ko tiaf bi kontiné ci jënd ben ci boole ci añ bi ñew nga tek ko ci nopi naan atay def dessert tak sa nga tek ko ci bu reñ nga tek ko ci lolé ba do wop man ko te do jog fi nga top wop ngay def biir bu fess dela gres bok hãn leen nga satanta mo xone gres nga ci biir ba né kenn mënu ko wax motax cholesterol yi hãn am ñoo xam nak seen bagay metti mo bagay mo ne jambati joy rek xamu ñu doon nak hãn moy lolu xamu macro li beena japp xamu no ko may messi kañ seen bi liggey la non xam nga macro ak wamsa dafa pat te bo amé ko lepat dañ lay wax bu lek yoy suñu bagay metti mom liggey la rek ah bagay japp forme d'accord tay de ngay def kon entraînement la bëgg ko yantibi sa sam delo médecin ba bo gisé ma leral ko dama lay jox ben biri kama kuy def yonent be ko wax bala nga lek xif te bala nga rek jog te boy commencer tuddu yalla te bo noppé nga sant ko assi do ga febar wala boy febar yu yem lay non ñaar dañu lay jox hôpital ku ne biram di metti ci bin ko ambe ndey kumba ko may sa messe bi set ko bir banan gur lum doon muy da feur son lay ci da feur ni tak ci affaire bi docteur war ko safar assis ni daret bir bina xu mom tam ñu set ko lan la muy da xif xale bi bu ndaw bi nga xamne stagiaire la tay jappale médecin pour mu fajj ni patron bi ñaar ñi teen leena boole nek ki wal ki rek ki tib ci biiram sotil ki lolou du jar ñu ci soñu ci fajj mi comme ki mom lim nek da bu mu fa ki da xif bu ñu tibé fi soti fi rek mom non ko na doon faje bu
sallallahu alayhi wasallam kon mo joxe ni yeen ñepp ku bëgg do gawa son garder sa ligne ni ngeen koy waxe bir bi du ngand do dox di déggulé lu bari bu lek mu ko taxifo bir ñett xaj la benn bi duy ko ñam benn bi nga nan ko benn bi nga noyé ko ñent be ko jangale dé waye du yori bam fess nga ni ha bebuli tek ci geex na ko geex yeufi señ bi commencé di upp le nga dé nga dindar ko deuke nak du soti ta do dox lek teud lek teud lek teud munu nek yent bi man lolou dama ko def ma ngi len digal bu len ko def comme bu ngeen gawa febar wala bu ngeen febaré febar bi dana yomb fajj lepp ci nit febaram graisse cholestérol colopathie jëm ci chef tension bu yek bu wacc mais sétal lan moy sobab bi légui nak man nga ci bolé lek yi mo ni ñuy lek ni ñom ñom saf safali sama yoni wul ci ñom nak ñu ngi tass dëkk bi té yéna ko def sétana ben film ben way ni nit mom kuko bëgg do ko jox lool ben way diko wax ni ku sa jabar bëgg do ko jox yoy ngeen def non nañ ci ñoo dimbali kon lool moy def nek ngonduko médecin bi mu déloko dina soxnaay sa biñ ko lé médecin bi ci fan yoyu nonu fatou makara wara waye ma ngi jëkke ñew ci sawuk nusul bi moy li tax yu saaru wacc moy yent ko doom dafa gañu bi su toraski mu ibrahim fekk la ko jitu abbas dem na khasim dem na ñom tayib dem na dengo doom yu goor yi faatu na ñom roqaya umu kalsum saynab ñepp dem nañu menu fatima 7e doom bi nga xamne mom mo mujju ci doom moy chatam mo fi dess ibrahim mom nga xamni mom tepp la jam bi ñi ko mayon andale ko dafa ñew seesi jur ko fi te yonte bi amana soxna yu bari mais ñaari ci am doom deggal fofu assist ni ñak am doom ci seydou gatcha parce que nit ñi sey nañu kula gën amu ju doom kula gën sey ak ñom amut ak ñom doom du yonte bi gën yépp soxna yi ma wax yépp mo la ko tuddalon tay mana ci yox 21 ñi dañu jaar ci negu sey ba pare mu denc leen man koy djeglu sallallahu alayhi wasallam lolou may tuddu ñi seen jëkka da faatu mu denc leen man koy djeglu yantabi alayhi salatu wasallam sa toron do rek la jël ci jank aïssatu ñi gis ñepp yu leen tak yaar nañu negu sey ban way doom gis nga assist doxan lu dakala du gatcha dal na rasul la ci biir bimu nekké yonent bi talibim dem na xaré des fois ñu ñew tok mu ci muru ba summi ma ci yermane dem yonent bi sété ko ni ko da ko bëgg jël chek mer la xam sa bopi baax na di yonent ba nga to état sama ci kadiyama taxajuk tay ko ah mu sukk may ko ndox dal na ko ci yaadam wormal ko xamul lu ko taxajuk de dal na man ko man dama bëggon rek bolé ci jabot ki sans ni den baña tont xam nga nopi wax la sa sam ko kon ma dem ba benen yon lo ma dem benen yon mu dess yu ne ndaw man ko baax na ma diglu mu ñewat bopam wax ko man ko man de ma sayon sallallahu alaihi wasallam da ngay sama serigne bëgguma dara yax sama digënté yow yow rek la gëm ginaaw yalla sama borom kër ci yow la nekk ba gëna addu waye man mag la man mënu ma sey elen droit la ci am asi sey da ngay wax li nga man waye waji asi du féré ci yow dila fayal jang ak wéru dé di jënd sak ak dal nak la ci aju ngay lek bam diplôme bi ñaanu la jor ko fi jamono yele passé ki récupéron 500000 ki 500000 ki lek ko paré xé xérim tukki laaj na nu ma yalla def boko naré dang koy nar boko nugo nga bayiko kon yow mi sey ki nga na rasel bu lek alalam bu fekke na ro ko sey soxna sen yonenté mag la dama ma jabo man de len ma jaxal ku bax mo ne mon ko man munuma sey sala sam ne ko man suma mané ñew nak mon ko sama doomi amu ko fuma len def xam nga lay jigen yor doomi mak te do ami nit waaw fanan ci ben nek
sa doomi jank nek ci bir neeg bi wala sa wala say doomi jank wala say doomi goor nga bëgg fa naane seen papa ci bir neeg bi ku mu dal yalla na yalla may xewal ba nga genn ci amen mit na de hein da ngay soxna ci genn di tendefal lum doon mo da tang de ma bëgg feexlu fi assis tok ci bu yor wantay wa assis bi do ñu teud min xaram feex bay kan fek de da ngay dalawal fonkalum jëm mutoni ko mëna nelaw ma boko yow bala ci nga nelaw yow té ngay gis borom kër yo xane loolu lañuy jankonté yalla leen yalla may xéewal bañ am ay kër ba mëna bëru seen yaay nekk ci côté ak seen papa ñom ñi nekk ci côté loolu wara am suturé rek mo bax soxna ci ni rasulullah dama am ay doomi jank ay doomi waxabaane té wax deug yalla sama kërsa moyuma nga ñëw fi ma yow ñu nekk fi ñom yekk biir gëna nangam parce que dafa xat bo amé ay neeg nak yow mi diglu bul jappé ni dama ko téré dama ni bo amé ay neeg yo nekk ak nga xam kenn do déranger kenn mën na né wayé ké da ko amut woon mu fop lol def ko comme prétexte mënatuma sey parce que mag la suma fanané al sama kër kenn do fi fanan té mëno fi fanan parce que awmay neeg mak samay do fi né yanté bi né ko wax nga dëgg dé yalla la yalla dimbul ci wutal lako ñaanal ko kon lolou pour wax la rek ni goor man na dem ci barabu dara ñak ko du gatché parce que yentibi dem na fuut dara mu tane mais ram lu taxone nak budé ka bu démé ni baxna budé benen ka nak waxmako ka bo xane da ngay ñak jom rek di taxawal ñu lay génné waxmako ala bisu tabaski yentibi amul ben domb goor mama bi may wax ak yow ñiko mako ni yépp mo am ci ñom yaakar elek fat non yalla jël na le tabaski yor yentibi solmantom def peñam genn wara dem ci julukay bi pour jité nit ñi doom ju ndaw ji 5 ans 6 ans 7 ans rasulullah sallallahu alayhi wasallam ginaaw ñun noko bëgg asabayam asadom doom ji daw ndaysan songu bay bi parce que min nako bay bi ko daan def bu joge jakka ci mu daw ko songu mu ëf ko fon ko tek ko bu dem jakka ci def ko tek ko mu tam lool jour bobu yent bi wara xey julli ji bisu tebaski bimu génné ci murkër bané bismillah doom ji daw ra ñaan ko yentim ni jakk mbagge tak ko ci taw bimu koy foon yalla jël roki sun borom dafa mëna déconné dé hmm ba jangal gaay déconné kon moy déconnateur yalla jël ru xalé bi té wopp mais c'est ça ngok xam nga ñun ñoko tal fop sa doom def ko marqué yow mi di assis fajar du jot mukk ba nga yeeku jugal jamu yalla parce que dang ko beug moy sa bakkan moy sa marke yow di mo topé fuwal bi ba ta jangi do ci wax dang ko beug parce que moy sa marke yow di buy genn samedi soir dimanche soir yaay ji wut argent da ko jox ko parce que moy sa marke yow di xale bi bu demone ton ci bedd bi sax bu kenn ñewé la sa doom ni ma def nga koy may ko jam du mom dong mo nek ci mbedd mi seen lamé ñi ngeen ko samp yalla lay jik té sa dooma togn pourquoi parce que sa doom moy sa marké yow bi di mom dal ku mu jotel mo ne ci deug ku mu togn nga dal ci kaw koka lu mu neex nga koy defal bo legé da na la joylo way ka ba neena ku am sa doom té da ngay bañ mu joy doxal yag mom da na la joylo doom ku ko bëgg dang koy yar bo gisé bi sonal jamono ji fimni ni am nañ ci ñu bari bari sama xarit yi ngeen bal ma doom yi ñi ko yak ñom xaaliss du yar doom khalis sama dom ni men te man nam ma dara defal na dagal nako bi wutal nako nangam fayal nako nangam fi ecole mais lol yarul dom du xay sey yar bu lol don yar dom fir'auna yaru wala kharuna wala haman wala ñu melni mom bu don alal kesse nu gëna rew ñep dom dang koy éduquer ci bass li nga bëggul mu def ko ca ndaw nga ci tamulek mom li nga bëgg mu def ko ci bamuy don dang koy tambalé ak mom xam nga genn goor dafa jangal dom ci ngeen balma baat bi fenn da xey bokku ci tek yi jigen yi def waaw tek gi bo noppi baña tek borom tek ba bindu ko leetal ñewul mu téléphone ko ñewul mu ni ko dana la sétti bim ko ne bu altine na fa ñew ci tuti mu deg baaji xamna lamine wari bama duggé kërëm tay mako jappé mu la ni doom yi ko du sa tante aïssa
mané ko bu ñëwé né ko nekk ma fi dénga dama genn dal di yik ci kaw garab garab doom jangi tok ci suul di fo soona sañu melni fama ndjay taccu taccu yi rag ana sanday ba soobe yalla yow lay waxal ana sanday xala bi ni tek ba yag xamul mu ni taw yaay fo waxon ni fa nga ne ben muskoge ne ko dama genn nekku mo mo fatte liko yaay wax wa dama dem gossage mo fatte ko yow la xalay fu mu nek mu ni tek xala ba mu ni nang tin tok yakalo gram ci xol yaay ba yaay xol bo yaay fo waxon ni fa nga nek bi nga ni de ya sa do barna de waay da ko jangal lu maîtriser wul waaw hein su mokalon num toti bat bo fen mom waxno da ko nani da dem ngent waay mokaluko day jang bi mokale kat nutu ci te yaje ko jangal lolou lañuy bañ dom dang ko yar ndeng entre parenthèses la doon joxe sama mbok yi dom yi ngeen di xulo set len base bi baxam dañu wax ni juddo hôpital baxna nak magge sarre da fa yaro école entraîné wo ci stade ba di fexale sa xol ci bar ba ban leung nak ñu bëgg la lijeenti borom bi tabaraku taala jeru ibrahim doomu yanti bi nga xam déssew dul mom murib sapel ñen taf ko mune pat ibrahim mune pat mu yëngal xamni faatu yaronte bi ni tek ci dënd bi ba yag ndaysan Abubakar ñoo ni ko ku baax lu mu doon mu ngi julli ci yow xamna ni deena yaari koy aw doom ci amo lu jenn doom juroom ben doom yu goor yëpp deenañ hãn ñett yu jigeen yi deenañ mu dess fi ñaar kenn ku goor kenn ku jigeen muy Fatima ak Ibrahim bisu tabaski bi nga xamni bisu fet la ñepp diko bëgge yalla jël roam yaronte bi jik baag mo triste li ngeen wax afisi triste ara ngoy genn mu yek nak ni lima yire ci l'islam ni ma yalla may suma amone ko mo wut doxal ko comme ni tay khalif sunu roy bamuy tek dom ji jibril yalla ni jibril nel mohammed foluma doma mom la fal il est l'heure julli it jotna waxtu jotna nafi tek dom ji te bum ko xalat dem julli ji lan lay joy lima ko defal dama ko meuna fay est ce que defaluma ko lu genn ibrahim xam nga yentibi ñaat dom la ci batil actuellement ni 1 milliard 800 quelque pour cent yow moy sa bay tay ji rasoul rek nga gem assis mi mom la gem man mom la gem seigne touba khadim rasoul hadj malik yeen ñi kenn ko tay rasoul subhanahu wa ta'ala yalla xey jural ko dom yu toll ni musulman yi ci aduna bi ñepp diko bëgge di xëccunte ma la ko gëna bëgg fi la julit bo gis mo ak morom ma lamuy xëccoo moy ma la gëna bëgg ñanante bi señ borom ni yalla ben point ñaar ñafaat won ci adama ba fi ñu tok di waxtaan ma ak yow kenn ku nekk ci ñom metti tunde wa nga déé won mi raw ci séram ta dé mo gëna metti junni rabb yu ñu la jamano ñi xam neegu goor duggu ci heure biñ ko dagge bam am 7 minutes 8 xam boy dagga dag def anesthésie way bu passé ba deret ji dang ba metti bi ñew manam jigen juñu am dom bali jot del ni jot ak genn len la dess ci metti bop muy lacc fofu non nga xam ne ya latif dana yuxu dess nako beus heure bop non metti bi muy sentir non yu mel non manam junni yonam metti de ko gëna metti misal nañ ko yonte yalla souleyman non idrissa kérébé ko malaka mi faté bam dem da wax ni bo don rendi bo don défar bay assis diko lak nonou té rendi woko lak bay té rendi woko yu xuya ak ciona ba yow mi koy sétal sax nga xam limite néna soko bëggé fess nak tarayo bi japp dér ba di xëc xam nga ñu koy def mus nga lak lak ri raw jojo ba nga noppé délo war nga ko metti bobu 1000 fois sukurat ko gëna metti té ku yalla bind amal nga ci ben dox
yonentou sallallahu alayhi wasallam wax ni yalla wax borom yonentou ko ñi la jitu ñepp batay ji ban faato legi ay milliards at metetu de ngi len japp yow sa waakar ku de bañ sul la buñ woné gnaaw ndoxum kawsar la ko jox mu nan ko affaire bi dañ douleur bi dañ ci mom moy kawsar kawsar moy lu bari du ben waaw kasir lu gëna bari kawsar moy ben bu bari ben bo xari ken mu ko jéxal dama lay laaj ben tax kéro amna ko ma dégg mu ko wax geej gi xam nga ñaata litre la ku ko xam ci yeen geej ñaata litre la geej gi ma koy laaj ñepp lolou duma ko tek yeen koy tek li bla ko baye nga ñew ci groupe bi geej ñaata litre la comme assist day nalaw dengo han kara ma ñew bu ko waxu baye ko ñi mom ban tontu bason nga do ko ñew wax assist nalawul mo ngi deg waaw te wante ko xofu nak geej ñaata litre la lay laaj wa amerika ak wa france ak wa fu nek yaak ñoma ay wa ina atayna kal kawsar borom bi tabaraka taala bismillahi minash shaitani rajim bismillahi rrahmani rrahim inna ahtaynaka alkawsar sallallahu alayhi wasallam sa dom ji fatou tax ngay sarangon digen yow joxna la lu gën ay dom inna ahtaynaka alkawsar joxna la lu gën ay dom moy lan degu kawsara wasenu nanul may munan nanul ca kawsara lañu nani xana julit yep kawsara lañu nani ëlëk dama ko jale waaw joxna la ko kawsara dañu waxe mo gëna wéx mew mo gëna neexlem te mo gëna sédd glace te mopp geej no jox ko yéne ko yak sa wakkere ku faato rek na ci musmit tudé lañ ci yow ina ahtaynaka alkawsara xam nga lo bëgg ci yow fi nga taw tek fi ibrahim sa dom bay fi ñi lay ndokel noy def fa salli li rabbika dama ci jakk ci julli ci kon julli mo gëna war ndekete bu neew bi taxawé waxtu julli taxaw ndekete da nga wara julli do ko nak na ñew ci neew bi fa salli li rabbika demal julli ji ngir yalla bu ci fas leen nak demal julli ngir yalla bul xalat ki nga boy ginaaw kon buy julli bul xalat bitik bul xalat nday bul xalat bari bul xalat keneen point sujule ba nopi yent bi den ci kër gi jaxlé tok yéfer yi ko bañ né Abubakar xamon na ko seen sëriñ bi dé lu mu jur mu dé di nga xaxay di ko rétan ko ñëw ni ko maam wé na nga def way sa doom jura di waaw xam nga yoy ndéssan metina seen den rek délé ba ñoy rétan ñoom ñëpp ñu ma sé ci lool daade xamoon nan ko de da ngay jaay da nga yonte bu don yonte nga def lo jur mu le yow da nga yara dal xam da nga jessir xawma seen yonte da jessir diko wax mu koy deg directement sama sama xamul numuy wax jibril ni cipp ni ko yalla ne bul mer ñom ñepp kategori gi so legge wanhar yalla ne da len def ni def gilem rendé lot inna shanihaka huwal abtar ina sanni ak sa adversaire yi sanoni ñi lay rétan huwa ñom bu ëlëgé ñom ñëpp na nga leen xol suñu borom da na leen def ni def xarum tebaski rendi wala mu def leen def gilem xam nga gilem kenn ko ray fi ci gënaaw lañ koy jaar sar ba bok lo tax mu wacc jaale yaronte bi alayhi salatu wassalam deug lolu mu ko gis nga mom soko day jang gënaaw tebis fukki nak juroom ñent do ñak do am bakkar té da ngay saf nit ñi gannaaw timis waaw 19 fois ina antayna kal kawsar soko bindé sonay sa sëriñ ci jëlat seen wal ubi ab xaal bolé ko suukar def ko ci bir xaal bi tej ko def ko ci bir kër du ñak défense jaalat ci kenn bañ ko raaj so bindé ina antayna kal kawsar 19 fois wut ben xaal opéré ko du petit xaal bi def ci sar bi bolé ko suukar kër ga dana neex dana am dépasse machallah ma sool ko ci kër ga bobu mom leer da bobu la señ bi may ñuy ñaan rek nak kenn bañ ci ñëwaat ñu koy ñaan bu baax machallah amna sala wa ke ñu na sala ñu dem régi ñëwaat amna sala